bu ngi yëkkati lex am na jigéen bu am doole bu nekk ci ginnaawam bu koy dooleel jigéen bu xam tax ni mu ñeme jigéen buy tax ni mu mën a engagé wu jigéen buy tax ni du ragal du tiit du tuxu du làqatu jigéen yàllaa ko teral ku ko teral mu teral la ku ko jéem a wàcce nag say mbagg day damm ba faaw ndax ñii ay magasin wu yàlla lañ ñii ay trésor lañ lu ne dégg nañ ko ci àdduna taxul ñu daw taxul ñu tuxu taxul ñu làqatu jigéen mooy joxe naissance yamul foofu prophète kan moo ko jur ñu ne jigéen prophète kan moo ko jur ñu ne jigéen sëriñ bi kan moo ko jur ñu ne jigéen président bi kan moo ko jur ñu ne jigéen l'éducateur muy enseignant bi ka nekk ci école di enseigner xale yi di jiima def ci ñoom éducation kan moo ko jur jigéen ngala gaay yi nañ leen bàyyi xel ne jigéen ku ko teral yàlla teral la ñii yaakaaruñu dara ñaanuñu dara forcé wuñu dara elle ne demande qu'à être aimée et respectée ngala nañ leen teral ndax ku bëgg a sauver wu sa àdduna da ngay fonk jigéen da nga koy teral Dieyna 8 mars laay jël def ko arbre de Noël représenté ko comme monument de la renaissance ñëw di teral jigéen ñëpp car vous méritez d'être heureuse bonne fête à toi sister tu mérites tout le bonheur du monde kenn gënu la yaa gën ñëpp ndax sa xol loola dal ci àdduna xol bu rafet moo la ko yóbbee dundal wéral yàggal bonne fête à toi et à toute ta communauté. kontaan naa trop macha allah. am na solo trop macha allah. Ari si sa maa ngi jégalu ah. merci waay. maa ngi jégalu. merci beaucoup kontaan naa. allez merci beaucoup à toi Dieyna. ok macha allah am na solo léegi ñu jël jigéen naa xool. qu'est-ce que. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. ça va bien Dieyna. ça va alhamdulilah yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ok ci waxtaan bi bokk j'espère que dégg nga li ma doon wax sànq. waa dégg naa ko bu baax kay. ok bu dee am na expérience nag ci li may wax et tout wala loo mën a wax rek après comme ça. waaw man moom defe naa ne buñ ci doon wax fii ba suba it du jeex ndax kaa yu bari ci dëkk bi. ndax yow dangay nekk jigéen nekk xale ñu gëmloo ni la góor mooy kilifa lépp ñu naan la góor mooy jiitu. yow dangay nekk ci famille sax nga nekk fa ak say frère dañuy jël góor ñi di leen valoriser yow mi jigéen yaay bale yaay raxas yaay togg ñu jël loolu def ko sa esprit. góor bi moom du def dara day toog yow jigéen yaay def lépp. nga am jëkkër war a sëyi ñoom ñi lay yab sax pour nga sëyi ñoo lay njëkk a wax naan la sëy neexul. boo demee na nga muñ. yow la nga xam ne waaw boo demee na nga muñ. yow la nga xam ne yow yaag sa jëkkër la yéen a gis yéen a bëggante ngeen war a dund amour dund bànneex. ñu naan la neexul boo demee na nga muñ. ay bëri ko kaani laak le ma nekk ci kaw affaire yooyu. déjà foofu rek lañu jël góor valoriser ko jël ko teg ko ci kaw jigéen yow nga dem sëyi wàcc nday wàcc baay nga dem fa di togg di yàq di fóot di bale des fois nga dem nekk ak goro ba nga xam ne sax du la bëgg lu ne yaa ngi koy dégg nga koy muñ sa jëkkër wàccati tegati la stress ngay dund loolu c'est que góor ñi ci jëm boppam éducation de base la. dëgg la inshallah. góor ñi ci boppam lañ leen war a jàngal à bas âge ñu mën a valoriser wax leen jigéen nii lañ koy yoree nii wëg nii jigéen du jaam. yow da ngay sëy nekk ak ku góor nga muñal ko ba dara doonul dara ngeen di muñ di chômer di chômer. waaw mu xëy takkal la ñaareel man gis naa ko. ñu ne la garaaw lu ne mu dig la lu ne. nga nekk ak goro bu la bëggul ngay muñ sa jëkkër naan la muñal. muñal maa ngi tabax pareegu ma le temps que muy tabax du la jox dara yow ngay muñ lépp di defal lépp sa bopp. nga tuxu même pas 2 mois. mun la dalay ibbil magasin ibbilu la même pas 2 mois mu dem takki keneen. jëlal kooku appartement. defal ko appartement am defal ko lum la defalul. yow nga sëy ak moom fukki at juróo ko 4 doom. yow amoo loolu. wallaay ndeysaan. ñoom mën lu metti kay loolu metti moom ci góor la fekk baax.
léegi yow ñoom leen a baalul moom du baax. waaw léegi yow sa papa soo waxee mun la sama kër doo fi duggaat bu ma la xasee ba may jeex na nga wax sa yaay ni la li ma muñ xaaj bi muñoo ko li mu muñoo waa te muñ dafa am fu muy yem gis nga nit lépp danga koy natt ci sa bopp sa doom bu ñëwee bu la nee sës naa rek xamal ne sës naa d'une part tamit parents yi sont responsables da gis ma sa doom doo ko forcer ci yenn yi bu ñëwee ni la yaay doyal na rek xamal ni kii doyal na gis naa sama benn cousine ba nga xam ne dafa mujj décédé ndeysaan ndax bu demee papaam da koy delloo mu ëmb ba 10 di dund naqar ndeysaan doomam jooju bi mu koy wasin matul dañ ko mujjee opéré ndax dañoo xam ni carrément kii day dee ndax naqaru sëy rek moo ko rey ñii ñi goitre même cancer yu bari yi ñuy dégg lu ci bari stress day joxe cancer sa yaay faral sa jëkkër am na sa yaay faral sa jëkkër du la faale sa jëkkër yow say famille ñëpp faral yow doo am kenn ku la taxawu bu ko defee yow looy def danga ni naa toog muñ rek xaar yàlla nga ne fa di misère di dund stress jëlee ci ay feebar yu kenn xamul affaire yi moom kenn mënul wax lépp mais bon kenn mënul wax lépp ñu jéem a sensibiliser rek parce que ñu jéem a sensibiliser xool jigéen ñi daal léegi leen rek moo koy faj jëm leen focus ci seen bopp ut loo leen def bàyyi toogaay bi occupé wu waaw nga occupé wu gis nga boo occupé woo doo nekk ci kër yi di xalaat doo tootal sax yenn détails yi booy dangay ñëw rek sangu tëdd nelaw teg ko di jaay nga occupé wu bañ a jël sa xel mi yëpp naan focus ko ci sëy bi yi nga góor ñi jaruñu ko de te dañ lay rey des billaay xam naa lii moom waxtaan bi faa ñu gën ko yaatal après rek comme ça pour ñu yaatal ko après kay man kay loolu rek laa amoon ci li may wax macha allah kontaan nañ trop kontaan nañ ci son bi merci waaw di la wax ni sa fan laa daal ma yàgg la si pour nag merci beaucoup merci aca Alima waaw ñu ngi lay déglu allo Dieyna ça va. ça va alhamdulilah ça va yaa ngi si jàmm. ça va sant si loone. sant yàlla ba alhamdulilah. en fait maa ngi gis sa son bu nga génnee macha allah neex na torop yal na yàlla wéral baat bi. merci beaucoup. son boobu nga woy noonu man malgré que je suis pas mariée awma jëkkër c'est vrai mais damay gis ñoo xamante ne nii wallahi la azim lu ñuy dund ci seen néegu sëy doo comprendre am na yenn soo ko gisee sax wallahi doo bëgg dugg ci sëy parce que dangay nekk surtout maa nag ndeysaan nga nekk ndaw nekk xale nga bëgganteeg nit ki mu bëgg la lool c'est comme ni ñuy naan rek visage góor du génn ci ngoro gi tànk takkulu indi la ci biir këram foofu ngay xamee jikkoy góor comprendre nga moo tax comme ni ñuy naan rek jigéen yàlla daka nattu rek parce que parfois dangay dem see kër famille sa jëkkër bëgg la de nga dem see kër famille ñu lay maltraité di la def n'importe quoi te yow sa jëkkër bëgg na la léegi moom mënul faral waajuram mënul nekk ak ki ay sœuram wala de parce que dañuy naan ñoom ñoo ko jur comprendre nga man mënuma faral sama yaay kii kay mënuma faral sama jabar bàyyi sama yaay parce que sama yaay moo ma indi àddina genre yooyu noonu mais parfois tamit am na tamit loo xamante ne loolu dañ ko war a xeex fii mu de gis nga mbëggeel man sama yaay juruma kese ma dem di sëy nit mu may maltraité non du loolu sax parce que benn affaire dafa am gis nga nit ki boo ko takkee indi ko yow yaa ko war a protéger en fait donte dëgg la su choix amee war nga mën a choisir fii wala mais xalaatal aussi nit ki dafa bàyyi lépp mu indi ko jox la ko yow yaa ko war a protéger dans tous les cas beneen bi stop mooy am na góor yu baax am na góor yoo xamante ne seen famille dina leen dimbali ba ñu xam nan la ñu mën a téye seen jabar c'est ça am na góor yoo xamante ne chance boobu lañ amul parce que góor xale la góor dafa neex a diriger bu ko yaayam bu nekkee jabaram ak lu mu ko bëgg bu ko famille am jegewee di ko nekk lii di ko def ay remarque naan ko lii bu yàggee ñoom lay déglu wallahi parce que góor moo mel noonu c'est ça te pare ñoom bu ñu bëggee góor gi am sëy bu baax rek
ñoom ñoo ci war a jàpp. wallahi comme te famille jamono buñ ci bu ñu jàppul nekk rek nii góor gi du normal. te jamono bu ñu nekk nii góoro yi ak njëkk yi ñoo tas sëy yi comprendre nga góoro ak njëkk yi ñoo tas sëy yi da ngay gis ñaar ñi bëggante lool góoro bi ñëw wala njëkk yi ñëw yàq seen diggante xam nga ne dafa def ni que ndeysaan man pël laa pël Guinée laa comprendre nga xam nga ñun ndeysaan ñun boo xasee ba génn sa kër baay même boo doon souffrir sa kër jëkkër doo ñibbi si sa kër baay xalaatuñu ko comprendre nga dangay obligé toog muñ nga dee foofu noonu moo tax nit fépp fay dugg toogal nga xoolaat fi ngay dugg ba pare xool même boo ko xoolee sax sa destin ala kulli aali lu yàlla bind si sa jë di nga si jaar kenn mënu si dara comprendre mais parfois tamit damay gis ñoo xamante ne dañoo ñemee juger problème jàmbur te ñoom ñi ngi bàyyi lu ne weng seen biir kër yi di juger problème jàmbur fii ku nekk ak sa destin comprendre fii ku nekk ak li ngay dund sa biir kër ah mais man moom franchement parlant man comme ni may waxee rek man amaguma jëkkër mais xaw ma nag ban góor laay tasal mais nag góor bu mën a muñ nag dana muñ de bu soobee yàlla mais yàlla baax na di nga am ku baax koo xam te ne comme ni ma la wax rek góor ñu baax ñi bari nañ parce que nit ko parfait moom amul mais macha allah di nga am góor bu baax boo xamante ne par exemple dina la téye dina xam sa valeur xam nga góor moom bu xasee ba xam sa valeur ba pare nangul diggante du famille du kenn kooku noonu dina neex a muñal lu na mun ci def di nga mën a muñal te wallaahi loolu la yàlla dina la ko may incha allah am ko après naa la def signe sinap dégg bu neexee yàlla Alima waaw dinaa la xaar incha allah ok merci beaucoup d'accord merci yee macha allah yéen a ngi gis fii moom ku expliquer problème am yëpp rek ñëpp fàtte seen bos mais yàlla na ni yàlla may jëkkër bu mel ni sama bos macha allah baax na yërëm na ma def na ma rakkam macha allah te comprendre na moom comprendre na ma man comprendre naa ko yàlla bu seytaane xaj suñu diggante yàlla bu seytaane mën suñu diggante yàlla ni yàlla musal ci cat ak làmmiñ yàlla ni yàlla musal yéen nag yéen jigéen ñi laay ñaanal yàlla may leen góor yu leen comprendre parce que góor bu la comprendre ruus la rek bu la ruusee rek am na yoo xam ne ñemewu la ko wax ci digg nit jàppal mais boo gisee koo xamante ne rusu laa wax dara ci digg nit rusu laa wax maanaam bu la waree toroxal ci digg nit ñi la lay toroxalee kooku dawal boo dawul di nga dund loo xam ne kenn xamul lan la waaw loolu laa leen di ñaanal yéen góor ñi tamit ngeen changé te xam ne àdduna bi léegi dafa changé de àdduna bi changé na jigéen ñi léegi am nañ jom ñi ngi takk seen sër di liggéey xam nga nekk des femmes braves nekk ay cadre nekk ay DG si seeni liggéeyukaay léegi jigéen ñi ñooy diriger góor ñi normal ci liggéeyukaay yi parce que ñoo ëpp xel ñoo gën a jàng ñoo gën a concentré wu yéen góor ñi def leen li yàlla wax ngeen jël jigéen ñi respecté jigéen am na yenn si ay wax sa yoo xam ne góor waru ko wax jigéen pour man parce que kooku teewee ko comme jàpp ko comme sa yaay par exemple tey yéen góor ñi nekk di mettital jigéen wala di leen def lu ñaaw kuñ ci waxoon sa yaay lu ñaaw di nga mer non di nga mer donc mooy loolu jël leen jigéen ñi ngeen respecté leen bu ngeen gisee sax koo xam ne mu ngi mettital jigéen wala di ko saaga wala di ko néewal doole bu fekkee mën ngeen ko jàpp leen ko ngeen tóor ko ba muy bëgg a dee du mujj fenn maa leen ko wax maa leen jox loolu noonu dégg mais bu ngeen demee police nag bu leen wax maa leen ko wax dégg ngeen ok mais gars macha allah kontaan naa tapote leen ngeen partagé ñu jëlaat 4 personnes laa waxoon laa jël donc des na 2 personnes moo des yu ma war a jël kii leen def leen demande comme ça ñu waxtaan bi neex maa ngi jégul nag dama xaw sa ok moom daw na ñi bëgg participer rek dañuy def demande gaaw comme ça ma bañ a jël seen temps xam naa ni war ngeen ñi am jëm lan la ñuy taaj sax reer ngeen ba pare wala reer a gooleen maaleykum salaam ça va Dieyla. ça va alhamdulilah yaa ngi si jàmm. ça va yaa ngi si jàmm naka moom. sant yàlla bu baax a baax yaa ngi woon ci waxtaan bi ah dégg nga liñ doon wax. waaw may ci woon xam nga man olof bi mun ma olof bu baax. looy làkk.
pël ah débrouiller la mais fii daa am ñu làkk olof am ñoo xam ne dégguñu pël dégguñu kii am nga lay expliquer wala. non man dama laa bëgg rek son bi neex na. maa la raw bu baax léegi danga may bind après kii rek comme ça après ma jox la sama numéro. ok incha allah. d'accord waaw merci. may jël fii si live bi yëpp képp koo xam ne yow genre soo yégee doo amoo loo wax mën nga bañ a kii nii quoi. damay jël ñoo xamante ne am nañ expérience ci li may wax comme ça ñoom bu ñu expliquer loolu dina amal njëriñ ñeneen xam nga peut-être dinañ mën a soulager wu aussi parce que am na loo xam ne bu nekkee sa biir xol bi boo ko génnewee da ngay soulager wu mais à part ça pour ñu may laaj sama vidéo bi kan moo ko tourné Matadi moo ko tourné Matadi mi nga xam ne mooy ànd ak Ngaaka Blindé moom moo ko tourné Matadi macha allah loxo bi set na yàlla ko yàlla lafal cat macha allah di remercier actrice bi nga xam ne moom moo joué clip bi Black Fatwa macha allah mention spéciale def na ci dooleem def na ci mëninam def na ci léppam macha allah yàlla yokk sa liggéey nga jëm ci kanam kuruma aussi moo nekkoon ku góor ki violent te melul noonu nag melul noonu na xale jigéen yi macha allah ma koy remercier di remercier bébé bi aussi liir bi surtout ma mari la macha allah maa ngi koy remercier bu baax. di remercier ki ma make up mun naa make up moomu make up bu ngeen ko recherché foofu di ngeen ko gis ak ki ma ñawal mu moo création moo ma ñawal yi ma sol macha allah moom tamit loxo bi set na macha allah daal ayca léegi ma jëlaat keneen ñu waxtaanaat vite fait comme ça ñu ko tresse pourtant war naa leen letti de xaaral bu la heureusement on m'a pris. Allô? Bonsoir, Diana, ça va? Allô? xam naa réseau bi moo baaxul boobu réseau baaxul donc ñu lii Allô? allo oui. Allô? allo oui maa ngi lay dégg. Oui, ça va Diena? Uncle yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi si jàmm alhamdulilah. macha allah am nga looy wax ci liñ doon waxtaan wala. Oui bien sûr ce son bi neex na macha allah moo tax sax ma gën a dugg. merci beaucoup merci. oui yaa na ba yow baat bi wér. amiin yaa rabbi amiin. waaw di wax rek di gën a ñaax góor ñi rek. di leen gën a ñaax pour ñu téye seen jabar parce que jabar tamit yombul. dëgg la. man mii di wax ak yow nii victime laa ci loolu noonu. ma dund ko mu metti torop. sañoon doo dugg ci sëy di si génn mais dama ko dund ku ko dund rek mënoo ko xam. pour ñu amagul jëkkër laay wax comme ni nga wax sànq rek sooy duggee ci góor boo xamante ne nii rus na la am na si yow respect wala teg na la fenn ba yenn yi du ko mën a wax wala bu dara xewee moom dina xam fi mu féetewoo ak yow ba yow nga mën a sentir sa bopp que ni ki nga nekkal bëgg na la. tu vois mais sëy yu si bëri nag mën naa ne goro yi njëkk yi lay doon. soo nekkee nag jigéen boo xam moo muñ yenn yi day xaw a metti si yow. am na yoo xam ne dañuy dem bay complot boo xamante ne yow dangay xat dootoo mënati nekk ci kër gi loolu nag mooy waral divorce parce que dootoo bëggati toog ci kër gi ak ñoom complot yi ñuy def toujours dafa metti ñi may wax nii ku koy dund yaa ngi koy xam ñi may wax nii képp ku koy dund rek yaa ngi koy xam yaa ngi xam bu baax li may wax dafa metti neexul di gën a ñaax nag góor gi bu la sa yaay bul ne sama yaay moo mu jur rek day tax ma def nii sama jabar non jabar yaa ko jëlee seen kër yaa ko takk andi ko moom mi bàyyi ndeyam ak baayam bàyyi ay rakam bàyyi yaayam bàyyi lépp ñëw toog seen kër lu mu la mën ci def ci àdduna danga ko war a muñ. dëgg la danga ko war a téye. lu mu la mën ci def danga ko war a téye muñ ko. nga xam ne jabarkat moom dafa bàyyi ñëpp ñëw si yow donc yéen góor ñi laay wax chaque jour di leen ñaax bu leen seen yaay influencé wala seen mag yi wala seen rakk yi. ba tax exemple voilà ñoom ñi nga xam ne seen yaay ñu ngi leen di influencer seen yaay seen doom yu jigéen ñi pourtant ñoom
duñu bëgg comme nuñ téye seen goro ñu téye noonu seen doom bu jigéen loolu mooy problème bi par exemple boo jëlee sa goro man yàlla moo def fu ma doon sëy boo jëlee sa goro di ko yàlla def moo def fu ma di ko doon sëy toroxal yow sa doom bi nga jur fu mu dem dañ ko toroxal du am jàmm barki Seydina Mohamed yàlla moo ma nattoo woon fi ma doon sëy laa la wax sama njëkkee yëpp laa la wax sëyuñu seen kër goro de dañuy ñëw si biir kër gi bu ñu xëyee seeni doom ñoo lay njëkk a sonal pour nga toog sax tranquillement togg mënoo ko dañuy def di profité di def genre loo xamante ni nii histoire mën na am rek ñu ne yow yaa sikk yow mii di sëy te dafa metti tamit man maa ngi nii am naa samay ñu sonal la mais macha allah ni ma mën a dundee ak ñoom mooy jàmmatante ak ñoom di sekk ak ñoom jàmm ak salaam mais seen vie privée du ma ci dugg donc da ngeen war a def nit ku nekk da ngeen koy bàyyi ak vie privée nit bu ñëwee ba am jabar surtout sa mag xoolee ko ni sa bopp boo génnoon ni nga bëgg ñu téye la ko téye ko noonu ki nekk seen kër loolu boo ko defee rek jàmm xam nga tey ji soo toogee ci live bi di wax dañu naan da ngay yàq der mais affaire bi du yàq der de dafa am daa am loo xamante ni ku ko dundul mënoo ko xam dëgg la jéeg yaa ngi ci kër yi di sëy xale yu ndaw dañuy nekk ci sëy ci kër di sëy sonn fa gën fa sonn sax mag bi fa njëkk a ñëw sëy si fekk li koy metti wala liñ ko teg goroom moo ko teg wala njëkkee moo ko teg su lu ñàkk fay dañuy gis koo xam ne day jàpp sa jëkkër sa magu jëkkër wala sa rakku jëkkër di tooñee sa jëkkër que ni danga am segel bi nii segel bi naa fekk loolu noonu même bu fekkee sa dangay kaf dafay metti sa yaram waaw loolu éducation loolu day andi leneen ak leneen si laay wax sénégalais rek ñoo am éducation bu loolu mel la dañuy dama ko dund mën nañ la takk léegi sa xolal même pas ay jour nga commencé ñu naan la yow dañ lay wutal ñaareel de di kaf di la wax yooyu loolu moom Sénégal la fekk ma ne la loolu dama ko dund dama naa am toog nii nekk si togg fi togg gën a méttee naaj bi tàng nga ñàkk boot sa doom laa la wax de nga dégg ku naan sa kii moom daa il faut mu am wujju il faut mu am lii ma yow da ngay découragé yow soo waajoon sax pour togg bu neex ko mën parce que liñ la wax moo la nakari dëgg la nit sa rakk bu amee jabar wala sa mag danga war ko jàppale ngeen sëy ñoom ñu mën a sëy nekk si jàmm pour ñun dañoo baax nii rek di ci boole ay goro njëkk mais sëy moom wax fa dëgg neex yàlla loolu bu neexoon ñu bañ ci bokk mais loolu la rek man nag góor ñu war a jàpp ubbi école léegi laay ubbi école boo xam ne xam nga damay jéem loolu jëy naa di ubbi ay cours di def loolu cours ci yaay yi parce que Serigne Touba kon dañoo bëri ay élèves ci njëkk yi ak ci ñan ñoo lakkalewaat foofu noonu ci sëy yi wax ma boole leen ñoom ñëpp ubbil leen école boo xam ne dama leen jox maanaam doomu njëkk yi tamit dañoo lakkale jëy naa jeex na ñoom école laa leen di ubbil ku ci nekk ak sa heure booy jàngi ak di wàcc ku respecté wul ma tànd la par carte comme par exemple sa magu jëkkër doomam ak ñoo mën a lakkale te mën a fen xale yooyu école laay ubbi dugal leen ci ñoom ñëpp yow bu la dara metti loolu dinañ ko xeex faaw ñu xeex ko loolu fa amu dañ parce que mooy loolu sa numéro laa bëggoon moom il faut ñu def ko ay cours moom di jàngale man moom xale yu jigéen ñi amagu jëkkër man ñoom laay conseillé ñoom laay gën a conseillé si li ñuy dugg ñu xam ko surtout loolu c'est ça ouais parce que xale yi ku si jug rek dugg sëy te xam ne sëy demee ñu waral divorce yu bëri parce que jànguñu xamuñu boo leen wax luñ ma dégg xamuñu dara mais franchement kontaan naa après yow xam naa dinaa gën a def beneen live comme ça ñu gën a yaatal xam nga li ñuy wax fii moom xaju fi moom macha allah donc après yow dinaa nga message ma kii privé comme ça ñu ma am sa numéro. waaw dinaa la message léegi incha allah. d'accord ok merci waaye borom baax franchement. macha allah yéen a gis waxtaan bi fii ba suba maa ngi nii de nii dama drôle de man moom. mooy loolu mais dëgg la bu fekkente ne njëkk yi ak goro yi ak yooyu ñoom ñooy yàq sëy yi kay man naa ubbi école ku ci nekk nga am heure booy xëy ak heure booy wàcc ndax mentalité yi mën a changer parce que am na yoo xamante ne c'est pas bon du tout c'est pas bon bàyyi leen nit ñi ñu sëy bàyyi leen nit ñi ñu sëy bàyyi leen nit ñi ñu sëy macha allah parce que nit ku nekk danga war a xool sa bonheur su fekkee sa doom la wala sa rakk bu fekkee sa doom la wala sa rakk nga danga war a xool bonheur am quoi ak lu baax ci moom nga jàppale ko ci. ok jël nañ ñetti jigéen léegi ñu jël góor ñu xool la demande ne ko fi moom la Bril il est au studio day liggéey mi ngi liggéey. day liggéey moom xam nga studio moom boo ko yoree moom dangay liggéey ba
8 heures sax mën nga liggéey ba 8 heures mooy loolu. Miss Balde comment tu vas yaa ngi si jàmm bu baax. Soda d'accord Soda yow jël naa la sànq mais sa kii moo baaxul. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.